ayo kii wir jool tama la ko tama kay mooy li ñuy bokk Ibou Ndiaye nee na ko dëggal ma dégg Ibou Ndiaye ngay waxtaan ak moom Ibou Ndiaye lu muy wax ak moom man dama koo soxla de xaw ma ko sax jigéen ak bokk lekk dara nekk waaw Balde jóg na de Jules Balde jóg na Balde jóg na de waaye amul dara waaye merde waaye yow nga naan naka yuuxu de yow da nga yabaate waaye yow nga taxaw ci kanam nit ñi Ibou Ndiaye Jacob Ibou Ndiaye Jacob le 8 décembre 2024 bu leen ko jaawale. L'histoire retiendra. Ibou Ndiaye Jacob. Ibou Ndiaye Jacob. Ibou Ndiaye Jacob Balde. Jacob Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye nga koy profité. Jacob bañ na lool. ñëpp nee nañ teg. xoolal supporter yi nee nañ teg. séeréer sa nee nañ teg. waaye pël yaa ngi au bord. di xool. fi mu doon ni séeréer si seen nooy aj nañu. déggal nañu ne teg. Ibou Ndiaye Jacob. mooy mbor bu xees bi. Ibou Ndiaye mooy mbor mu ñuul bi. Jacob Ibou Ndiaye. naan war ta ku déedé. Jacob Ibou Ndiaye. da ngay demante baaraam. Ibou Ndiaye obali. Jacob Balde. njom final njom final. Fayam moo ko wax de. waaw waaw. njom final Ibou Ndiaye Jacob. Ibou Ndiaye Jacob. arbitre nee na leen bëre leen. Ibou Ndiaye Jacob. nee naa la Ibou Ndiaye ne consigne ay ko mam bu bari surtout dafa bari da ñëw pam ci rek mu jeex waaye tey dafa Ibou Ndiaye Jacob. xam ne dafa dal boo xoolee ko bàyyi bëri yëpp dafa dal moo demee na dal waaw loolu la war a def ci première sortie bu def dama ne première sortie Ibou Ndiaye Jacob. Jacob attaqué na. Jacob ba ngay jël tànk ba. Jacob jël na ay responsabilité Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye Jacob. waaw gis naa beneen Ibou Ndiaye yeneen anam wane na ni manqué na compétition waaye ñëw na ak sérénité ak dal te poids lourd noonu la war a ñëwee. Jacob Ibou Ndiaye.
waxaale li nga xamante ne aussi mooy supporter yi parce que boo génnee sa première sortie supporter yi dañ lay bàyyi xel est-ce que suñu mbër bi nga xamante ne ba saison tëjee ba léegi dafa lëlu lan lay indi boo ñëwee paraxa sa combat rek mën ngaa nekk ci état boobu baax mais am na nooy ñàkk sa combat rek doo respecté sa supporter mu jaay léegi bi amal na ko dara amal na ko dara waaye mu ngi ko rek mbër moo xamante ne bu dee ñu toll ku bañ mu daal la rek pour kàtt sa ngëm waaw dafa am boole ba pare dafa dal te dafa am compétition muy dafa fàtte daanaan la waaw li may wax rek na bañ waaw mais tànk boobu koy jàppante na ñoom ñaar koy fooram la waaw waaw Ibou Ndiaye jàpp na ñaari ngemb Jacob jàppul fenn tuur na ko wër na la ndom moytul yëkkati bi yëkkati door maa la ko wax Ibou Ndiaye xoolal ma Ibou Ndiaye xoolal ma Ibou Ndiaye jël na 4 millions